ma ñi ngeen ñew ci fay fan mais kenn ku ne sama sëgg sama fulay sax xol ba ca fekk wala nga tax ak tariqa boo mën a topp religion boo mën a gëm fexeel sa xol cetee ca foofu wala nga ñàkk karta bi yàlla ko laaj kenn laajut ko du doom aadama xol ba sëgg yàlla rek ko laaj benn sëriñ laajut te ñun ñi lépp lu ñuy delante dangay ñëw ne wax ma li ne ci sa xol bi ñun nit ñi laa wax kon wóor nañu wóor yàlla nuñ gëmee li ni ci xol yàlla ñu gën a gëm xol te wax nañu ko nañ yow yonent yàlla maa ne bañ ko laajee lan mooy setal xol daf ne tan mayanul kulóor bi sikri la tudd yàlla mooy setal xol ñu ne ko ak lan mu ne alaa bi sikri la lu dul tudd yàlla laa tan mayanul kulóor la wax du setal xol mukk loolu maa ne ko wax di ñun kon xol bu set moo gën jullita sa xol bi setu da tey adduna bi ba adduna bi daj laa wax mbooleem kula fi dàq julli billahi wallahi wa minnalahi moo la gën a bon xol moo fay dox kum neex démb dëgg la kum naqadi dëgg la barke la ilaha illallahu moo fi xew doo faat waxtu te doo faat wor ba nga dee doo faat waxtu doo faat sen ba nga dee doo faat waxtu nit ñi dañuy caaxaan barke la ilaha illallah ñu ngi fonto adduna waaye fontuñ ci adduna waaye ba yowmal xiyam gis nga la fa ne tukkat sañ saali ku yaakaar ne dana la fi ba am nga problème moo gënoon ci adduna bi barke la ilaha illallah yàlla yóbbu na ko te kenn mënu ca tos te ko ne rocce takkente yow ko moo ñu ci ñun la jëm si kenn du fi def nañ lijjanti ji suñ yowmal xiyam dafa jëm ñu lijjanti ko te sëriñ si nañ dimbale taalibe yi réere yàlla daw làqu si leen nañ leen dimbale ci yoonu yàlla ndax ñu jëriñ loo laa doon am nañ wax nit ñu dëgg julli yi ñooy gëmloo ak jàkka yi duu ko yàlla bañ yàlla moo ne laa fas judoon sant wal xamaru fas judoo li daa bu leen su jootal jant ak weer su jool leen ngir yàlla weeru koor weer la kon yàlla tere na ko waawaaw waxtu julli yi ci waxtu la tegee yàlla tere na ko ci jant ma ne buñ dox alquran lu leer nañ ñi la ñu tegal barke laa ilaha illallah bu leen su jootal jant ak weer la wax ñu bëgg a jël suñ jaamu gi wékku ko ci ay weer ak ay jant lépp lu ne yàqutu dëgg wala de lépp lu ne yàqu du dëgg kon julli du dëgg daa yàq koor du dëgg nata asaka du dëgg dem màkk du dëgg dara du ci dëgg barke laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy dëgg yàlla ko wax kenn du ko dindi yàlla ne laa ilaha illallah kalimatul aq mooy baatu dëgg dëgg ci yàlla ci laa ilaha illallah la ko teg benn jaama benn julit ak benn maqaama bu ko mën a toxal du am te dëgg génn la du mos a doon ñaar dëgg yàlla mu ngi ko tënk ci laa ilaha illallah nañ leen wari baat boobu yow noo koy tuddee ci jàkka ji laa ilaha illallah dara nekk fi kudul yàlla ñu ñëw ne la ana li nga ne moo fi ne nga ne gën du ko gis sooy dee tab bi naari jahannam ci lu wér këm ana yàlla yàlla yow jul billahi julli di ñëw doy waar ma mais adduna bi toñ na damay wax ne wallahi asim li ñu sari en sant sax defuñ ma ne réew mi dëkk boo dem lañ fa taxawal ci juma ki jàkka su mën a tuddee jubbanti nit ñi ci suñu lislaam bi suñu yeboo ba tabax jumaa jàkk doy na ci àdduna bi sëkk dëkk boo dem mu ngi fa ne war nit ñi duñ jubba àdduna tukki duñ ko ba nañ ko ba ah lu muy jëri lan ajjuma bu jot nga waaj jeppaal déglu ne la ay alquran ba wax isa nuudiya salaatu min yow mi jumaa bi fantasiro fil ardi la la wax bisu ajjuma soo jógee da julli ji jumaa takkale ko al suufi wa taqoo fadlullahi nga taqoo ngëneelu yàlla mbooleem ku ne jur mi julli ji jumaa mosoo taqoo ngëneelu yàlla ci yoon yi mosoo wàññee ko taqoo ko demoo taqoo ko te su jotu la taqoo yàlla ko wax nag fuñ jëm xëy ku gisuma lamaraana ñu ñàkk xorom li ma leen ne wax laa bëgg ngeen dégg ko moomu ma ko man sumaay réeree dëgg yàlla tabal ma naari jahanam suma sëriñ suy ree wàcc dëgg yàlla tabal ko sa waa barke laa ilaha illallah xamul yónnentan malaika xut bu sa maana ci yam képp ko wàcc dëgg yàlla gi yàlla tabal la naari jahannam yàlla foofu ci parce que tabal na ci doomu yónnent yàlla nooxeen safara te doomu yónnent la rusu ko ca yàlla tabal na ci bàyyi mohammed abollah kas ko ci alquranul karim ñu tiim ko te rusu ko ci laa ilaha illallah nañ ba caaxaani nañ leen ko wuti ñiñ gëm loolu lañ doon dasare yoonu murid wi wóor na leen ne buur siin billahi wallahi wa minnalahi màggal gi julli mayit ko koor mayit ko ko nataasaka mayit man li ma wax ñeme naa ko fii de barke sëriñ Touba nañ xam xel sëriñ Touba su la bindalee xasidatu salaam soo ko ràññeewu doo mucc ba nga dee buur siin xasidatu salaam la ci biir siin
barke serigne touba leggeul serigne touba la bo xamne jamm la wara jox waw parce que xamut ko xamul na ta affaire xamul dem mak xamul alcorane xamul ci ñoy bagage yu tous waye acca xamna reum ba serigne touba bind ko 6666 cheikh le serigne touba cheikhal menam bour ci la ci wax ne reum na ko lolou suma loxo ca ko ba ñepp deg ko kay mom tanu julli la waaw waaw ci do bi la reum ba mu am magal julli ya ko topone ken amu ci magal parce que na fekk dafa yomb ci julli mako wax suma serigne ca serigne touba la jokk ji won ken la ci xaju deug dafa jokk man suma serigne la wax mo don jël ay gambilam da ko yobul serigne touba cheikh moussa ban tal ko leer gi mu jox mako waye dara sune wacc deug yalla tagal ko naari jahannam suñu demé ba seuf ci deug dama koy jéggi tok ci deug parce que deug ma ñor bu wër kon lañ outil yalla yalla ñoy jëri serigne touba bimu dikké julli na ba julli ci geejgi waxu julla da yobbu kenn aljana rafaqani ila aljinani llahi la wah bika wa la ilaha illa allah sifatu la ilaha illa allah lañ ko yobbu aljana nañ ko nangut kon cheikh rafa la tey hon yoonu aljana kenn manu ci dara ta mo de buntu murid ba adina be xeyde ben fan kenn du fi don buntu murid ci adina bi cheikh rafa rek kete nañ ko dindi hay ku ko fexé ci lañ ne nak way rep nañ bu wer parce que tariha bi waron wona defal gannaaw cheikh rafa dañ ko warana lijeenti moy kan billahi wallahi mo ñu tax di faaro di ko bakko fu ne su doono non ak mom bambare ñu nit wala det waye nañ set gor gogu de cheikh rafa la tok ci digg senegal ne deglu len ma xibar len sama njeblu deglu len li ma len da wax cheikh rafa la ko wax deglu len ma xibar len sama njeblu neena yalla mako mom mom cheikh rafa neena yalla miko mom yalla la waxtanan mu ne ko bamba la mom kon koku gison na yalla bala moy ag ci bamba mako wax ki la tim ne la mala mom so gumbo gis ne ko cheikh rafa gumbo ci say gumbo ci batti jerejeuf lan la tete neena yalla niko mom moko ne bamba la mom rasil bamba fu manta ne nga jox ko tay fexé dedu len kaddu ba de waxu rasil bamba jox la ay fexé mais rasil bamba jox ko tay fexé lañ wax nañ def ndank ci cheikh rafa man lima len di wax lu wer keng na baraka la ilaha illallah ci lu wer tan lutax jam ni bopp koy faté ci kaw suuf waye do am cheikh rafa delti na dana tak ca kaw julli du ben dekk da yaa ko du jamu yalla na safaka du jamu yalla dem makadu ma ci tanal suma loxo aduna bi yeb lu way meuna jang lo meuna xam fo meuna tok lo meuna tan kee wo meuna bokku wonal ku wex ak ku ñuul tanal na suma loxo ba seri sale barke la ilaha illallah kep ku reere dekk yalla tabal la sawat waaw waaw parce que meuna tude bax alquran bi ñu gëm billahi li moy def ci nit ñi war nañ ko xol Serigne Sagne ko jang ba mokal ko xam Khatim bu ne ne mu wax ci biir neeg say bu tass ñoko tax doomi jambu ju tass ñoko Khatim ñu bako ci rew mi de takal nit ñeek leneen so ne la ilaha illallah ñu ne la doko fi waxe pourquoi te ñu ngi janok li te billahi khatida Serigne Touba kenn du ci liggey jam mbindam Cheikh Tidiane kenn du ci Khatim mbindam Imam Lay kenn du ci ya mbindam Alhaji Malik kenn du ci ya mbindam Cheikh Al Islam kenn du ci ya barka la ilaha illallah ni sen bind mo gën kamilu alquran bi mako wax man jambe mako wax barka serigne touba gor yalla yi ne senegal la wax mbolem ku yalla mosa wacce makka suñ gor yalla yi la gën man lol la gëm nit day gëm lima am nañ gëm liñu yalla jox wéré fele ak afrique ak europe ñaata gor yalla la yalla wacce senegal kenn ku la nek kamal julli ci senegal nek fi de tiaxan de gem gem lu lan ku tolli serigne touba yalla wati ne ku tolli alhaji malik nga xamne sahaba ya yalla sahaba ya mohammed defetor alhaji malik galen man fet mako wax kum jaxal woma duma ko agali way mako wax barka billahi wallahi wa minna ay ababakar ak usman ak umar tous manon nañu xex way amul ben xam xam waaw waaw bu wër boba doole lañ doon xexé waye tay suñu dikko di yo
gis nañ ko bakkan boku yonent bi neena kenn ku ne wolbati ku delu ci sa bop ba dess la wax parce que naftu bakkan ci ñun la nek kon nañ jiat ak suñ bop la wax yaw mi nga xamne julit nga senegal deglu len li ma len da wax yalla ko wax nak ma ngi wax ne senegal mocc bi kenn tuufu fi mako wax nak bu len ko gawa até yalla mo wax ne isa jaa suñu la dikkale nasrullah ñu dimbalé la ci yalla wal fatu ñu ubbi la war raayta da nga gis annatu nit yadkhuluna fi ko yalla duggal fi dini lay fo moy dine yalla nit yalla duggal ko ci dakka kon dina new fa duggal ko ci bir julli dina nekk fa yadkhuluna fi dini lay wirisel yow nit fan la yalla def fo ñakke sa bop perte nga mu ne la afrajam mbolo la xolal sa jëm ci li ci mbolo fa sabbi dañuy sabbal bi am nga rabb ka ci lañu sant sen borom wa tax ci la leen di jëgal inna wallaka yow kana ti nga dero nek tawaba ndek tu kon kenn tu ma ko wax waxal len sari he senegal am prole billahi wallahi musumay ci ko tara kenn musumay jangal alif ba way lo jang dik luma way laj ma dangas lako te kuma laj yow do ma tontu tous amul tik talal na suma loxo aduna bi yepp l'islam la den laj mbolem ku gem yalla tekihuma kenn xajuma kenn lan mo de l'islam julli bi lan moy l'islam tek nako carte sur table ku ñeme na ñew kuppu sampu na ndendul islam la wax ku ñeme na ñew kuppu ko islam du yaq du soppe so la ñew tuduma lu de yaq mané la du tek ala la ilaha illa gi gëna gis aduna li ci biram te julli di nangu nañ ko so dajale aduna li ci biram tek ko ci place dëg dëg baat la ilaha illa bobu tek ci plan baat ba moy upp poids anam bi ci téré bi upp du poids té bari na wala dé kon du wut biñu bind ci téré dina wax upp du aduna li ci biram parce que so togé fi da wax amna ko tollu fa né déggul la kon upp du aduna wa ana bi ko upp nak ana bobu bobu nak mom lay xam lé bu wër kam nak dëg la ño da wonal yalla lolo andi ciowli nak yalla dañ koy gis kenn waxuko man jambe mako wax man jambe la marala mako wax yalla dañ koy gis ki tanga deglu li ma lay wax de waxuma ko de yalla mo ne walillahi masriqi wal maghribi fa ayna ma tuwalla fa sama wajula man yalla ma fess denku fess ko fess tarfu fess digante bi fess ci sa bir fa ayna ma tuwalla fa mana djublu fa sama wajula da nga wara jalo jëm yalla yalla ko wax du man kon yalla dañ koy gis yalla dañ koy gis yalla mo ne allahumma yalla nuru samawati wal ardi wama baynuhuma man yalla may leru asman ak suuf ak li ci digal fan nga taxaw yaw kon yalla leer la dañ koy gis lu wa yaw mi ne yalla dañ ko gis ma la ne yalla dañ koy gis lu wessu gis sen tuba wessu na gis yalla dablo ra'aytu rabbi la serigne touba dayni qalbi ra'aytu moy gisna rabbi moy yalla kon yalla dagn koy gis kou ne yalla dagn ko gis weddi nga serigne bamba ko bindu suma baye manuko suma mam manuko da do nelaw baye cheikh talou mbacke ko bindu ko weddi tabbi sa wax bu werna yalla dagn koy gis serigne touba ko wax bu la serigne touba ko wax mo ne yaqulu huma nayma hay so ko na bama nek allahou de yalla ko wess na gis yalla tere ban fi man ko yo tafsir mo ma lere wa la ilaha illallah kon ko beug lere demal seti la ilaha illallah seigne touba ko bind demal ta masalikul jinan julli di seigne touba na bu nit ni de nena bala isman zikriya kep ku ngeen deg mu de tuddi yalla ya ba aba ta abu sekret tuddu bok fa inna wala ko koku yuxtalu tagal nañu ray ko kufran yefer la ma ngeen tere kon ko tuddu la ilaha illallah rere secret ba yeufar nga yeufar su julle du bax ñun li ñen da wax da ngeen ko deg aduna bi dañ ko deg bu wer xamu tik de serigne touba ko bind de serigne touba mo ne serigne bu ma serigne la wax ya mo da fay raxas hanil qalbi ci qalu talim ray man silim wa ban serigne la nit ñi la ak legi talibe yi lutax suñu akke serigne ci duñ leen wax raxasal leen suñu xol da serigne bamba bind ko yamo hanil qalbi la wax
da fay rahas xol ba ray nañ ci liñ ko ca ne yax wi mu def sa hullo man xamxam min al mawla bu ko jokkal ak yalla la bamba bamba ko bind bu wer kon xol dañ koy rahas kon nañu ti deug la wax deug dafa jot sappe juma yi da nga gis ñaar ño xamne dara duñ ko su seené sa morom taxaw na le fa nga wër dem ca benen sappe wa halla halla gaddu fa sa de jew de sen ba ca juma ja nga julli gaddu fa sa lem ko de katch ba sa kër nga jaxam de nan atayna jamu nga ya da ngay nax sa bok so de des tampi nari jahannam bu wër kanyan gi ci julli du jeex cantay gi du ben cantay du julli ye ke na teung na ma mun tay ga no na sekk dafa graw te mo lal dina ji fumne barke serigne touba ni la mel ni la serigne touba bagna serigne touba nena wa rubbatin qat ala ahli alhuyun bari ana ci jam ño xamne sen waxat sen tefak sen melokana lepp yalla da ko yekati ci beuti nit ni ba su waxe sax nit ni tit de naram naram mi ci rola te rabbar rahmani kal khir su dana ba karam yalla kaw yo wax qiyam ba ko op gra serigne touba ko bindu man nañ moytu yoyu nak mo ngi fi mala gën ndey mala gën fay mala gën askan suma mama gën sa mam suma domay gën sa dom suma sa tay gën sa tay ku ko sopp so bi da nga tabbi sa bara do wota am gëne serigne touba waxul lool serigne touba la yu fatti lu ngëne man futti la lañuy gënante lamine tiati ansabi li ummi wa abdi nekku ci walu askanu yaay ak bay bi diini wa ilmi la ci xam xam la señ bamba wax lañuy gënante lu ci askan la wax da nonu señ touba ko bind kon nañ wari fa ñuy gënante nañ sétti la ilaha illallah mo ñoy jëriñ señ touba néna señ touba la gis mu bind né waxal defal nañ ma salati sama julli ka la day ci sama ñaari loxoy ka la salati moy ngeen ci julli ma yor téré bi ku ko wéddi kay wa légui ñun fu ñu defal suñ julli bi ñu ci suuf fi nga xamne ñoko gëj yalla ne luma bind ni te ñi ñak fu la nara nangara ci aduna bi rek ba dedo am sa bok top li la gën di nar nari melni ku ci billahi wallahi su fi alali aduna don tek ofi boagne du def deug la di su fi njub don tek wa ci kenn ak mbax ak yaatu tabe mana wallahi ko non cheikh salih mbacke ki to barka la ilaha illallah koku rew mi war nañu jox war nañu xol lim sank ayam bu mujj wala terem bu mujj bala moy dem wala na senegal wallahi asif nañ dem lekkel ci malanté ngir yalla di moy tundal ci jam kel xamul num tollu xol len téré bobu kenn du ko fi ndax top xat cheikh salih mbacke tek na khatiba bi jeriñ jam ni ñepp ci ko suuf waaw waaw nako serigne ci def nako serigne ci defon fekkor jeex na senegal waye kenn ku ne yalla teub ci def milliards de qabar qabar waye so di tax bi sawar wa man nga nax doomi jambul li nek li ñam seen yaay du ko mo serigne bu ko ci def acca dañuy taxam waye talibé ñak fayda ku ci dem ci serigne mu nga laq yaayam fu laq yego ko hak mu tere la sa ndey sa bay lum la dik yalla du dekk barka la ilaha illallah lolo ci tekk ku wer kan buñu ci kenn nax kenn momul yowal qiyam metax yowal qiyam gele kenn momu fa metax bayyi kenn momu fa dal ku fa ag jam ngay don ci kanam yalla waaw waaw kenn momu ci tos kon nak da até nañ ko baxel ñu ngi siar bu wer di len jaramal di wax né dekk bi ak tundu yi ak aduna bi yépp amna jam man la ko sé def kon ñu ngi len di siar di len wax né ñu ngi delu wat fañ delu won moy bu len togn bu len fayu bu len xatio bu len togn bu len fayu bu len xatio xam xam ngeen yor xam xam du xatio xam xam du fayu xam xam du togn bu len togn bu len fayu bu len xatio nit ñi dëkk gi dañ ko dégg waye billahi bu len togn bu len fayu bu len xatio li ngeen yor dëgg la dëpp ku ko yor wala and ak muñ té mo de dëkk cheikh rafal bi all bi de tak kenn ko ngeen ko moko xoss jall barke serigne bamba bi moy tang dëgg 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 tay la neex ku ci ne da am lu moy ciok ciok waye wor nañu ne biro ndax di nay wallahi wa min allah tayya dem nafa waye ci rafa gëdd mo de tax ne ko demon ñepp lañ sumi sen tay mais non serigne bamba rek ta yëkëti ba ño ñak jox mako wax nak man kawma ci kan man serigne touba la bu wër billahi limay wax ni ku ko neex fon neex way la ko wax mo am na ci fanta arab bobu ñu doon wax mo am serigne touba ci mako gënal ñetti jullé yon mako wax
man mako wax gëmumako Serigne Touba la gëm sumay té Serigne Touba ci la duma kenn rew mi tan dewuti lu baax kon ma tok Serigne Touba toy na tek te mo de tek kon nañ sello hat ci yalla nañ sello hat ci yalla nañ sello hat ci yalla nañ yaatal nakoli yaatu nakoli set muñ len inala ma sabrina yalla andna ak muñ kat deug ku ko yëkëti faaw ci won dabla Serigne Touba laq nañ ko juroom ñaari at lañ ko laq te mu de ko muñ ngir la ngir taal te xeexal islam dañ ko genné kaw la miri na genné ko lewna mu dem miri na mo muñ ko ngir lan ngir deug tak jere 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 kon nañ ci roy goor yalla yi nañ ci roy goor yalla yi Cheikh Ibrahima Fall dafa demone ba yaayam dafa ñaanal yalla la musibam yalla top ya ko andal lolou mourid bu ne degg na wala det way top deug tax mu gagne kon ñaanu way jir ci dom su dalé yak dom wala mu def dara kon dom ja top ci deug waaw waaw Cheikh Fall de ñaanu yaayam gogu tous la ko wañu dara xana dole deug wo da adda da wor kenn waaw waaw man ni jaar na ci suma yaay juray ba xatu ne suma suma woron ni fi nga jëf dama lay ray manako fenn la du be manaw ci man tos mu joy manako joyal ba ko teku da nga rebal ci ngaraw te parce que ci deug la jëf man ko waaw waaw ko man lan way na nga addu ñepp yeb yaakar na dañuy ko man dundul ruu cheikh rafa la ma solo xajuuma kan waaw waaw kon deug dañ koy muñ bu wer nak kon sollem bu muñ ak dal ak tay xam xam ngeen yo barka la ilaha illallah xam xam pir ngeen yo lu way yaakar ci jang dikkal barka señ bam may japp ko mosu ta jang mosu ta xam alif ak ba ma sol ko bam tax del fo kupp ci tere mu yoy la dikle waaw waaw sam la xamone ay nandi te la yor parce que ay ponka la xam de dem école de jeli ambour gauche man ma de sammi ci allah ba waaw waaw joge ci attaque la ilaha illallah nako ci rafal atté ko fekk manu ci tous ci allah bala xusson jall ken ku ngeew ko la wax wagne ko la ci allah ba ñew ci keur gi am ngeen problème da ngeen ko dégg bu dé bañ tegg soye ko sakal ta nopi wala nga dé ci senegal njaay gi bu dé bañ tegg sakal ta nopi barke la ilaha illallah ci rafal atté dem ta ko li nit ñi top gëmuñ ko mo di dé sari ak kenn ko ci gëm Senegal gi ku fi sare ha ray wala mu tag sa ciir xam goor gi yolo yolo jeuf yu upp rek yori lekh ne xajab tuba fien na ko ci motam lu nak li ma xam ni tek gu wer kan la wa assalamu alaykum wa rahmatullah bye bye